asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen ahlan wa sahlan marhaba bikum fii 94 Walf Sénégal sunu mbokk naar yi voilà ñëwaat nañ nag indil leen li xew ci bis bi seen résumé yi nga xam ne dañ leen koy indil ci tableau bi li xew ci bis bi tey nag li xew ci bis bi ñu ñëw ci Bill Gates nag xanaa àdduna bi yépp xam nañ ko partout dans le monde dinañ ci ñëw teg ko ci tableau bi indi suñuy xalaat ci moom jëmm jooju voilà dinañ ñëw tamit ci vraiment doy na waar àdduna bi fi mu jëm mag mu baax daan na wax naan bëgguma fekke àdduna bi ñu jëm ndax da ngay gis lu la naqari te doo ci man dara moo tax sunu borom bu ma mënee teel a jël na ma teel a jël ndax da ngay gis loo xam da lay naqari nga bañ ko bëgg koo faj te doo ci mën dara àdduna boobu nag lañ toll. voilà 25 milliards ñu koy jiiñ kii ci sunu ginnaaw xam naa ne nag technicien bi dana ko indi muy Farba moomu nga xam ne ni 25 milliards ak i kër ay oto lu kenn xamul. voilà Sénégal daal la cay Sénégal voilà loolu daal xam naa ni moom lañ leen fi doon indil tey bu ko defee ñu résumé leen ko bu baax a baax a baax. ñu bokk ko jariñoo ñun ñëpp Sénégal rek moo nu ñor bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo voilà kon xam naa ni li ñuy njëkkee rek moo di Bill Gates nag yaakaar naa fu ñu ko tuddee ñëpp xam nañ ko fi mu jaar voilà mu ngi noonu technicien bi indi na ko fi mu jaar ba yegg si fii mu yegg si Bill Gates mooy ki nga xam ne ni moom Microsoft am na yeneen nag entreprise yoo xam ne ni dafay dox bu baax a baax waaye liñ ko njëkk a xamee daal ak ci liñ ko xamee mooy Microsoft daal mooy borom te ku nekk xam ne ni Microsoft moom kenn mënut a jëfandikoo lépp loo xam ne ni téléphone digital la ordinateur lu mu mën a doon te moom amu ci wàll mu ngi noonu ngeen gis ko mu toog ak président Macky Sall voilà ñëwoon Sénégal nag yaakaar naa ne réew africain yi baree bari daf fay dem. dafay mel ni luy dimbali africain yi daal lañu wax ci wàllu aide ak ya ci ajoog yooyu mais ñii duñ def ci maale foro xaalis ñoo ko gën a bëgg fi mu toll nii kuy bëgg doyaluñ ko de ay multimilliardaire lañ waaye taxul ñu doyal ko voilà lépp lu ñuy def nag wala lu ñu defal africain yi rek am na lu tax ñu def ko la tax ñu def ko nag ñoom ñoo ko xam am na ñoo xam ne seen gëstu egg na ba maanaam li ñuy def ci Afrique ak yu baree bari dañ ko gëstu waaye daal maanaam façon nit yi moom yaakaar naa ni nekk na ay nit yoo xam ne nii lépp lu ñuy def rek duñ ko def ci mal foro duñu taal seen essence noonu rek dem dimbali ay nit nii rek nekk rek nii ci ñoo xam ni fi nu jaar waaw ñu xëy doon liñ doon de dañoo liggéey te tubaab yi tamit bu leen jàpp ne maanaam am nañ xaalis nii rek voilà non dañ tey lañ ko gën a soxla laa lay wax ne voilà ndax ñoom àdduna rek a leen ñor xam ngeen tubaab yi moom mën nañoo dimbalee nag waaye nag am na yu baree bari yoo xam moom am na lu ñu soxla loo xam ne dañ koy bénéfice ci seen yooyu nga xam dañ koy doxal voilà moom jëmm ji nag liñ naan réew mu ci nekk boo sañoon am ay Bill Gates ndax yaakaar naa ne américains yi ku leen xam ku ne xam ne ñoom duñ fowee seen ndaw ñi voilà ndaw lu ci sob ndaw lu ci xarañ dana la tee jàppale la bu baax a baax classe gi Bill Gates yi nag dañoo bari Amérique moo tax ñu am doole seen réew yi leen di jàppale fi ne Bill Gates fu mu dem réew mu dem bu nee Bill Gates rek wallaay sa xel day dem fu sore da nga naan bu nu sañoon am ay Bill Gates moo tax dañoo toll ci àdduna boo xam ne ni jéem a préparer ay Bill Gates kay mën naa nekk ndax suñ borom mooy joxe xel rek voilà li ci des rek mooy ay moyens ak ñu leen jàppale voilà warul ñëw nii rek ñu xool jëmmam ji nii wala ñu wax ak moom nii rek déedéet am na yu baree yoo xam ne war nga ko mën a jànge ci jëmmam ji fii àdduna bi toll ak fi technologie toll ak moom jëmm ji nga xam ne ni xoolal tey ji ordinateur xoolal lépp luy dox loo xam ne ni ci téléphone digital yi moom am na ci wàll mais loolu nekk na loo xam ne ni voilà kon bu ñëwee Sénégal war nañoo amaat beneen njàngat boo xam ne ni dañ koy jàngate ci moom ñu jéem a xool jeunes yi nga xam ne dañ koo bëgg am na jeunes yu ko bëgg am na jeunes yoo xam ne dañuy roy ci moom ndax fi mu toll am na ay créateurs yoo xam ne ñi ngi Sénégal Bill Gates rek lañ wise voilà yàlla na leen yàlla dimbali waaye yombul nag ndax ñii moom bu ñu defee effort tuuti rek seen gouvernement yi dañ leen di dimbali
waaw dañ leen jox ay moyens pour jàppale leen parce que bu ma fi nekkoon di wax parcours am du ma fa jógee moom Bill Gates fi mu jaar fépp non vraiment. kon yaakaar naa ni Bill Gates mi ngi noonu ñëwoon na Sénégal gis nañ ko mi ngi noonu toog ak Macky Sall wala lim fi wut wala lu mu fi wut xam na moom kenn ku ci nekk ak rek liñ ciy indi ñun moom wax dëgg yàlla ci kaw rek la ñuy wax li ñu xam ci kaw mooy maanaam daal gis nañ ko ñëw na fi moom lan lañ war a mën a jàngate ci moom ñoom nag du ñu doyal xaalis moom loolu lu mu wér la du ñu doyal xaalis ndax am nañ ay société yoo xam ne tey jii ñoo ko créé teg ko teewul ba tey ñu ngi créé waat ay société yoo xam ne danañ xool nuñ ñu ngi dugg si Afrique nag Afrique buñ si dugg see am na lu tax ñuy dugg si Afrique voilà du n'importe déedéet buñ ko teg nii ci dañuy dimbali nii di déedéet am na yeneen ndax ñoom duñ dox ci Mali foro weesu nañ foofu noonu xam nañ fi àdduna bi jëm wala am na lu leen ci yàlla xamal bokk parce que ko xam technologie fi mu toll nii te ñoo am nañ ci wàll kan nga xam ne ñii duñ ay n'importe qui voilà loolu nañ ci bàyyi xel bu baax moom Bill Gates voilà mi ngi noonu voilà bu ko defee rek sunu technicien mu indil ñu deuxième partie bi voilà deuxième partie bi mi ngi noonu gis ngeen ko noonu voilà gis nañ ne daal Farba boo duggee ci réseaux sociaux yi ak site internet yi vraiment ñu ngi wax ne maanaam xaalis bu baree boo xam ne ni maanaam toll na ci 25 milliards ñu wax ni maanaam biñ demee këram fekk nañu ak ay kër voilà ay kër ak ay oto non wax dëgg yàlla bu fekkoon sax maanaam am nga 25 milliards nga def ko ay société sax ak jamono fi mu toll ne ak ndaw ñi ni ñuy demee nga mu leer na li lii yow yaa ko defaral sa dëkk nit ñaa ngi ciy liggéey nit ñi di xëy di gontu di wàcc ñu gis ne société bi Farba yi borom voilà kon bu boobaa sax 25 milliards yi loolu dana ko nëbbu waaye dara ay kër rek lañ ciy xalaat ak i oto loolu képp lañ ciy xalaat ay douzaine oto ay douzaine kër képp foofu la seen xam-xam toll wax dëgg yàlla man jàppoon naa ni de wax dëgg yàlla seen xam-xam dépassé na foofu noonu parce que ay milliards moom buñ lay wax ne di la wajji nag foo ko jëlee nangam xam te buñ waxalee yàlla wax dëgg yàlla diggante man daal xam naa ne adduna daal ak noonu lem mag mi waxoon rek mag mi daal nee na woon bëgg ma fee fekk jamono bi ñu jëm ndax jamono bi ñu jëm da ngay gis loo xam ni da nga ciy bëgg a wax wala nga bëgg nga mer ci wala nga te doo ko mën a faj moo tax yàlla na fi yàlla sunu borom teel a jëlee moo tax it voilà suñu borom jëlee na ko fi ndax yii yëpp da koo gisoon nee na jamono bi ñu jëm da ngay gis loo xam ne da nga koy bëgg a wax wala nga bëgg koo faj te doo ko mën a faj bu ko defee nag loolu suñu borom teel la fee jëlee moo gën nga bañ koo fekkee mais damaa xam ne 25 milliards ak ay kër di tabax ay kër di teg bari na fi ñoo xam ne ni loolu rek la ñu xalaat. xoolal société bi tey jii ñu bari ñu ngi jëm ni yoonu Nicaragua bi ñu ngi dem ci géej gi ñu ngi dem ci désert yi voilà xalaatoo lu ni xaaral ma defar benn ay entreprise benn petit entreprise milliards yooyu yëpp mu dóor ko ca voilà bu ko defee ndaw ñi mën a am ci lu jàpp bu ko defee loolu sax yow mooy liggéeyal nga Sénégal liggéeyal nga sa bopp liggéeyal nga Sénégal am nga way wulul jeex te 25 milliards yooyu ak kër yooyu du feeñ parce que li nga def la dangaa am ay milliards def ko ci ay kër ñu bari nag di la jiiñ ne la maanaam liggéeyoo ko amoo société boo am maanaam doonoo ko yu bari dañ ko ciy wax ndax boo duggee ci réseaux sociaux wala internet bi yooyu la ñuy wax fu mu ko jëlee fan la ko jëlee parce que lu mu liggéeyu voilà léegi nag beneen bi ci des tamit moo di bu fekkee alalu askan bi war koo dundee voilà yu baree bari ñu ngi koy ñaxtu yu baree bari aywa nga ni ko doxañ nag wax di yàlla téew ko loolu doy na war de xanaa àdduna day jeex de àdduna yàggul de ak gàtt àdduna moo gën a gàtt ñetti jaaruwaay yi ni jaar ñetti jaaruwaay yi àdduna ci gën a gàtt àllaaxira moom moo ci gën a yàgg barsàq foofu moom mbugal mu dul mbugalum junne boo fa demee danga ko fa fekk voilà kenn du dem nag ñëwaat voilà kon lépp lu waay di def na leer moo tax jaay doole yi nit ñi jaay doole yooyu muñal rek ndax àdduna yàggu suñ borom yaakaar naa ne mën ngaa xëy tey gontu dem barsàq mën ngaa gontu dem barsàq mën ngaa xëy dem barsàq chaque jour bis bu yàlla sàkk jàppal na saa soo xëyee mën ngaa gontu dem barsàq saa soo gontee mën ngaa xëy dem barsàq loolu lan moo ko fi jar société boo xam ne ñu bari dañuy ñaxtu voilà baree ñoo xam ne soo waxee dañ naan ñii dañoo am problème mu dund gi dafa seer ceeb yooyu yëpp xale yi di mbëkk ci gaal yi fu ñu dugg fa ngir am dara yow nga jël benn 25 milliards dëxañ ko sa kër ba pare nag jënd ay kër ak i oto teg loolu lan la jënde ko sax dégg defare ko sax entreprise nit ñi di ci liggéey mu mën a nëbb loolu yëpp ndax bu boobaa kenn du am loolu lay ndax xale yaa ngi wàcc yéeg de on ngi xëy di wàcc 94 Walf Sénégal daal lii leen indil ñu ngi tuub ñëpp ñu ngi tuubal ñëpp voilà vraiment mu ngi noonu